aywa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk juliti mbokk taalibe yi ñu ngi leen ay nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen ñaanal yàlla bu baax di leen sakku ñaan di leen yëgal laylatul qadr bi nga xam ne dañ koy faral di def chaque année sun kër sëriñ kër mbay fall kër mohammad sise koyta insha allah taala fas nañ ko yéene def vendredi prochain aljuma bii di ñëw dana nekk nag guddi aljuma fukki fan ak juróom ñeenteelu fan ci weeri koor ñun ñu nga xam ne commencé nañ ko ci lendi sunu 19e nuit mu nekk guddi aljuma incha allah ci lañ fas yéene def laylatul qadr bi incha allah mu war a tombe ci weeru tubaab le 28 mars jeudi guddi le 29 mars ci vendredi guddi vendredi boobu lañ ko fas yéene def kër mbay fall pour leeral guddi vendredi bi di ñëw nii incha allah taala lañ ko fas yéene def kër mbay fall ñun ci évité julit yi di ci évité mbokku amdi jàmm yi mbokku taalibe yëpp ñu ñëw ñu bokk a dundal guddi bu màgg boobu kër mbay fall incha allah taala assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.